jërë ngeen jëf mbokki Sénégal mbokk yi maa ngi leen di nuyu yéen ñi nekk ci biir réew mi ak yéen ñi nekk ci bitim réew mbokk yi nag dafa am loo xam ne ku ko wax ci réew mi dañ naan la yow dafa am foofar waaye man li ma jàpp mooy képp koo xam ne ab sénégalais nga war ngaa bëgg a xam sa réew ñi ngi ko dénkoon nan lañu ko yore woon jàpp naa ne tamit képp koo xam ne ab sénégalais nga war ngaa bëgg ñu indi ay leeral ci 1000 milliards yi nga xam ne Ousmane Sonko wax na ko ne dafa nekk ci benn compte waaye képp kuy sénégalais tamit war ngaa bëgg ñu leeral 1000 milliards yu Covid 19 yi loolu rek 2000 milliards la kon dama jàpp ne man lépp loo xam ne dafa jëm ci xaalisu réew mi musuma see am sentiment ndax dama xam sénégalais yi ni ñu sonnee rawatina ci monde rural bi nga xam ne man dama dëkk ci monde rural bi maanaam ci kaw gi xam lan moo nekk ci kaw gi xam yan jafe-jafe moo nekk ci kaw gi boo xamee jafe-jafe yi nekk ci kaw gi nga dem ci hôpitaux yi fekk ñi tëdd ci lalu hôpital yi nga xam ne ordonnance 5000 francs sax léeg-léeg duñ ko mën a jënd am réew ngay dégg ñu naan 1000 milliards yu Covid 19 yi lañu luubal benn compte 1000 milliards kon jàpp naa ne képp ku yëpp sénégalais te am yërmande ci sénégalais yi am yërmande ci ñi nga xam ne seen loxo jutul seen ginnaaw war ngaa bëgg ñu leeral alalu réew mi ba xam ñi ñu ko dénkoon nan lañu ko yore woon ndax xaalisu Sénégal niñ koy foowee moo ëpp ak niñ koy pasaree léegi sax dem nañ ba nga xam ne boo ne nit détourné ne benn milliard sax dañ naan moom de benn milliard rek lañ koy tuumaal loolu daloon na Sénégal ci jamonoy Sénégal yu bëri ci jamonoy Khalifa Sall biñ ko fi topp 1 milliard 800 et quelque moins de 2 milliards da ngay dégg ku naan Khalifa Sall de liñ koy toppee matul 2 milliards matul 3 milliards pour vous dire que ne ñun dem nañ dugal ci suñu nopp yi détourné nañu milliards détourné nañu ay milliards ba nga xam ne boo ne nit détourné na 5 milliards sax wala 3 milliards sax ñu bëgg ko suufantal est-ce que mbokk yi xam ngeen milliards nan la mel dama ne dafa am lu yenu maanaa am lu yenuwut maanaa ndax ñun ci dëkk bi lañu dëkk amuñu fenn fudul Sénégal hôpitaux yi bu dee dafa nasax faj gi bon man dama koy yëg keneen ak keneen da koy yëg bu dund gi jafee dama koy yëg bu njàng mi yàqoo dama koy yëg lu yàqu ci réew mi dama koy yëg kon dama jàpp ne war naa di wax ci lépp loo xam ne dafa yàq réew mi ñu wax ci ba saafara man cee am léegi nag dama jàpp ne saaga yàkkamtee xeex la comme ñi nga xam ne ñoom lañ dénk réew mi ñoom nee nañu Macky Sall ak ñi ñu àndaloon dañoo yàq réew mi dañoo luubal alalu réew mi jot nañu ay rapport te sax am na rapport yoo xam ne fi la ko ñoom Bassirou Diomaye Faye fekk rapport yoo xam ne wane na ne Macky Sall ak ñi mu àndaloon ñu bari ci ñoom ñoo ngi leen di tudd ci ay luubal ay milliards ci alalu réew mi loolu ay rapport yu fi président Bassirou Diomaye Faye fekk la léegi ñoom président Bassirou Diomaye Faye ñëw ñu dénk leen réew mi ñoom nee nañu fekk nañu fi ay rapport yuy wane ne Macky Sall ak ñi mu àndaloon ñoo ngi leen di tudd ci alalu réew mi ñoom ci seen bopp tamit deflu nañ ay rapport yuy wane ne réew mi ni ñu ko yoree woon jaaduwut te ñoom nee nañu loolu lépp pour mu mën a leer il faut ñu am majorité assemblée nationale taxawal haute cour de justice ngir mën leen a àtte ndax ñi nga xam ne ñoom lañ dénkoon réew mi kenn mënu leen a àtte te taxawaloo haute cour de justice te haute cour de justice kenn mënu koo taxawal te amoo majorité assemblée nationale dama jàpp na nag bu ñu bëggee nag maanaam ñi ñu dénk réew mi du ñu amati benn lay ci lu jëm ci topp ñi nga xam ne ñoom la ñu dénkoon réew mi nañ leen jox majorité assemblée nationale ñu taxawal haute cour de justice ñu ne leen léegi li ñu bëgg mooy andil leen ñu ay leeral ci 1000 milliards yi nga xam ne Ousmane Sonko wax na ko 1000 milliards yi nga xam ne moo jëm ci wàllum Covid 19 bi ak 45 milliards yi nga xam ne moom la ñuy wax ci lu jëm ci wàllum arme ak 29 milliards yi nga xam ne moom la ñu tudd Mame Mbaye Niang ak 94 milliards yi nga xam ne moom la ñu tudd Amadou Ba ak Mamour Diallo ak détournement luubal yi nga xam ne ñoo ngi koy wax ci Dakar Dem Dikk ak luubal ak
wuruj gi nga xam ne ñoo ngi koy wax ci aéroport international Blaise Diagne ndëngate gi nga xam ne ñoo ngi ko fay wax ak lu jëm ci SN HLM gi nga xam ne yorin wa bon na ak bor bi nga xam ne toll na ci 12 milliards waaye li gën a garaaw te Sénégal yi war a bëgg mu leer mooy lu jëm ci xaalis bi nga xam ne dañ koo jagleeloon compétition internationale yi xaalis ba juróom-ñaari milliards la ak yu fekk nee nañu ko fuuf te amul benn justification maanaam dërëm bi fii lañ ko dugal wala fii lañ ko dugal amu ci juróom-ñaar ci ay milliards. li ngeen di dégg port li ngeen di dégg port li ngeen di dégg CDC li ngeen di dégg LONASE li ngeen di dégg poste kon jàpp naa ne su dee joxuñu Bassirou Diomaye Faye majorité ci assemblée nationale lii ma leen wax lépp du leer te bu boobaa Sénégal dina bloqué wu dina nekk ci jafe-jafe ndax waxoon naa ko fi dinaa ko waxaat Barthélemy Dias moom moo taxaw ne ñoom bu ñu amee majorité dañuy bloqué li nga xam ne mooy budget bi te budget boo ko bloqué kenn du mën a liggéey budget moom ma ngi mel ne rek dépense ki nga xam ne tey su amul budget du mën a liggéey ndax ñoom nee nañu dañuy bloqué kon jàpp naa ne bu dee dañu nekk ci réew mu sérieux ndax mënoo dénk nit bopp rocc làmmiñ soo ne danga ko wóolu ci réew mi te moom xam nga ne mënagut liggéey saa mu am majorité assemblée nationale ndax mënagut a def yenn réforme te bu dee tamit réew mu sérieux lañ nekk Sénégal yu bari xam lu xew même ñi nekk ci opposition bi ñoom ñi nga xam ne ñoom la ñuy tuumaal ay luubal ñoom dañoo waroon a kontaan si ñu taxawal ab haute cour de justice ndax El Malick Ndiaye bërki démb nee na pour ñu mën a leeral 1000 milliards yi il faut ñu am haute cour de justice ndax am na ñoo xam ne kenn mënu leen a topp jamono ji te am na loo xam ne haute cour de justice moo ko mën a wax. Sénégal nag tumuranke gi nga xam ne moo nekk ci biir réew mi ak réew mi ñépp xam ne réew mi dafa nekk ci jafe-jafe yu méttee jafe-jafe yu métti yi nag mooy alalu réew mi nga xam ne dañu ko luubal te alal ji jàpp naa ne dañu ko war a saytu ba xam alal ji ñan ak ñan ñoo ko luubal réew yu baax yépp noonu la ñuy doxee. Baolinfo.net, le portail du Baol. Baolinfo.net mën ngeen a abonné sunu chaîne YouTube Baol Info ngir ngeen di man di jot bépp xibaar bu ñu dugal.